حما الحفيظ المانه يغني عن مدحه لكل عبد حاسي يطلب خير الخلق. kon ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant borom Tuubaa yaakaari jaam yi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naal yi mu fekk mu yeggal yëpp di ko ñaanalee noonu sëñ Amdi Fall moom yaa xadi di ñaan naal yi mu am yéene liggéeyal ko suñ Tuubaa liggéeyal ko suñ maam Cheikh Ibra ci xilaafa Cheikh Mouhamadou Mountakha nii suñ borom defal ko ci ndam yi kawe njort te ñoom ñaar ñu ànd ko lu yàgg waaye di ko ñaanalee noonu Cheikh Abdoul Aziz mi suñu bunt ci sëriñ bi di ñaan saa borom defal ko yàgg defal ko wér ba naal yi mu yéene maamam yëpp mu mottali ko. ginnaaw loolu it di sant mbokki taalibe yi ak di leen siyaare ci di leen ndokkeel ci weer wi ñu dugg di weer bu màgg ci ñun waaye bis bi ñu jëm di bis bi nga xam ne amuñu bopp loo xam ne ëpp na ko doole ci ñun di màggal Sëñ Tuubaa di dëppoo 18 safar muy mel ne doon na bis boo xam ne mu ngi bëgg a tas ci waa àdduna yëpp doon bis bu ñu xam waaye doon bis bu barkeel bis bu siiw bis boobu nag moo waral jotaay bi di siyaare Seydina Jibril mi nga xam ne moom la ñu feggool ak mboolem mbokki taalibe mboolem kuy gis maanaam jotaay bi ginnaaw loolu kon li ñuy dikkee rek mooy li jiitu te ñëpp xam ko muy lan moo waral bis bu màgg bi nga xam ne daa bëri ay sabab bëri ay cosaan waaye dañ ciy comp rek bu ko defee daal di jàll ci yeneen yi ci wëy nga xam ne li ci jiitu rek doon waxi borom mbaraag bi muy sababu haybati ya anna allaha yaakaar naa ni foofu buñ xoolee lam fa tënk rek maanaam la nga xam ne moo waral tukki bi mooy mu doon ki nga xam ne mooy kiy jariñ askanu umma islamique bi yëpp jariñ mbindeef suñu borom yi waaye doon ki nga xam ne day liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam liggéey bu kawe boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuta am liggéeykat bu ni mel te yaakaar naa ni yii ma wax ni yëpp maanaam réussir na ko kon li jiitu loolu mooy première phase bi waaye buñ delluwaatee ca ginnaaw da nga xam ne daa jiitu sëriñ bi mën nañ wax ne tamit baatunu cant gi sëriñ bi woote day delluwaat foofu ndax responsabilité bi mu am ci digganteem ak boromam di Sëñ Muntaxa di wax nga xam ne nee na yonent yabu ko waaye malaaka yabu ko ba waral jotaay boobu xewoon diggante suñu borom ak kii nga xam ne mooy góor mag bi ñu yàqantee ba góor mag wax ko wax ji mu koy wax nga xam ne ku mel ne suñu bàyyi Njaga Jóob yàgg na koo leeral xamal ko ne de danaa dox sa diggante sa jaam yi maanaam danaa leen féete ndeyjoor féete leen càmmoñ féete leen kanam féete leen ginnaaw ba nga xam ne maanaam ñu néew ci ñoom rek ñoo lay cant nga xam ne foofu bu ñu xoolee mooy lan moo tax góor mag jëfandikoo baatu cant te moonte ñoo ngi julli ñoo ngi woor ñoo ngi def lépp waaye kon day wane ne cant dafa doon jaamu yàlla bu spécial boo xam ne lu jafe-jafe def la ndeem nag moom mooy noonu yàlla bi te sëriñ bi doon ndeem isbullah al isbul seytaan moo am sëriñ bi fare fii kee fare fee te ku ne xam na ni doom ju ci ne am nga yéene dëgër mën a sol sa daal waajur ba lam bari lam daan def nga mën ko cee wuutu ndeem kii nag lii la tëkkoo woon suñu borom ñaan ko ci kàttanam mu may suñu borom dëpp ko kàttan moom it maanaam sëriñ bi ba mu demee ba gis jotaay boobu maanaam mën nañ ni lii day duggaat foofu ndax ndeem ñu ba néew ñooy sant ba suñu borom jàmbat na ko ci alxuraan ne ñu néew de ñoo koy sant moom suñu borom jàmbat na loolu kon loolu ab mën na bu ñu ko mënoon wax du ko tënk ci lu nite dañ naan ko lool doon na ab laqum xol boo xam ne mel na lu metti suñu borom dem dara du ko metti waaye sëriñ bi ba mu ñëwee nag loolu la fab maanaam la meloon luy naqari suñu borom mbaa lu mel ni lu muy jàmbat wëlbatiku daal di koy woote wax àdduna yëpp ñu ñëw di ci daje di def la na nga xam ne góor mag loolu la gën a bañ nit ñi def ko muy cant googu mu woote leen ci ndax cant gi kat doon na lu am njariñ loo xam ne di nga dox ci alxuraan di fekk suñu borom fu muy waxee naan na ngeen ma jaamu te ngeen sant nga xam ne kon bu nee jaamu cant ci biir jaamu yàlla lay dugg waaye bu wëlbati ko waatee ber cant mooy cant am na beneen spécificité bu mu am bu bokk la tamit jaamu yàlla yi kon bu ñuy wax ci cosaan gi day mel ni foofu lay tàmbalee loolu mooy di waral maanaam xew-xewu màggal gi bu loolu xewee nag daa mel ni ki nga xam ne moo waral lépp di tedd gi mu doonoon bis bi nga xam ne bisu tukki la woon ngir jëm ci ay nattu ndax ku ne xam na ni bis bii li ko waral mooy du bis bu ñuy waaye déedéet bis la boo xam ne am na cër yu mag yu mu doon sàkku ci boromam te nattu yu tar yii nga xam ne daanaka mën nañ ne dee su ko yenn sax aw yonent moom la yenu ngir mën a jot ci cër yooyee waaye texe gi nga xam ne fàggul nañu ko maanaam mu mën ñu koo fàggul kon loolu moo waral bis bii waaye nag bi lii xewee nag ba mu dem ba yenu nattu yi ba mu mat sëkk ba mu ñëwee ba dara desul dul xéewal gi nag daa wëlbatiku ne maanaam képp koo xam ne maanaam woo jullit yëpp waaye woo mbindeef yëpp ndax li tax woo mbindeef yëpp mooy neewul ñi gëm yàlla wala ñi gëmut wala ñuy jullit wala nang waaye daa ne képp koo xam ne
sama mbég sa mbég la te ku ne xam na ni màggal gi ku ko bëggul ku ne faaw da ngay dugg ci isbul seytaan ndax suñ borom moo ñu sàkk bëgguñu koy sant suñ Tuubaa féetewoo moom woote ñu ci sant yàlla ndax suñ borom jàmbat na ne ñu néew ñoo koy sant sëriñ bi woo ñëpp ngir ñu ñëw sant ci ko isbul seytaan moom moo tëkkoon suñ borom ne ko dinaa fexe ba kenn du la sant kon dañuy jàpp ne képp ku am safaan ngay wax ci màggal gi mbaa nga bañ cee dox mbaa amoo ci benn yéene bu sell dañuy jàpp ne dangaa bokk ci isbul seytaan kon wet googu sëriñ bi ñam ci woo mooy képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bis bi saa bu ñëwatee li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem nag ma ci santale sama borom kon cant googu ñëpp la ci woon ndem moom santam dong doy na suñ borom mbég waliis muy geesu sax xarab gi ko jaam yi di xarab te ku ne xam na ni bëri na fu ñuy lénkale ne ku santul da ngaa weddi kon dayooy sant maanaam fa mu yegg mënee su ko misaal sëriñ bi wooñ ci bis boobu àdduna wërngal këpp amul fu mu ñu woo ci lu dul bis boobu suñu maam Cheikh Ibra ba mu ñëwee daf ñu ne lu ñu leen woo lu ne ba mu des ñett yi sañees ngeen cee doxee seen xel muy njaboot suñ Tuubaa gi jumaam ji ak bisam bii muy màggalam gi kon màggal gi daa doon bis boo xam ne dees na ciy dox waaye du si ànd kenn du si ànd ak sago kon day mel ne bu ñuy wax ci cosaan gi mën nañ wax loolu kon képp koo xam ne mbégub suñ Tuubaa mbégub yàlla mbégub rasulillahi du sa mbég yaakaar naa ni kon woowuñ la ci màggal gi te mënoon ngaa jàpp sa ñaambur waaye màggal gi ñu xam ne kuy jullit ak ku dul jullit ñoom ñëpp lañ ci wow ndax kat bisu sant la rek te sant ñëpp la war maanaam kay gëmat ka gëmul ñëpp war a sant ndax suñu borom ñëpp la jariñ kon bis bi doon na bis boo xam ne ku ci am xarit sax dama koy faral di wax mu doon bañ a doon jullit bis bi bu jotee naxantel ak moom ba mu am lu leew jox la ko nga defal ko ci bis bi moo xam da nga koy jëndee ndox moo xam da ngay nangam moo xam ba daraam dugg ci bis bi ndax boo lëgee suñu borom da koy fay kenn xamul loolu mën na koo jariñ boo lëgee kon bis la boo xam ne daal képp koo xam ne àndoo ci na nga góorgóorlu maandu te muy di wax safaan ndax saa boo génnee bay wax rek ñëpp dañ lay mën a classé ci waa isbu seytaan kon loolu mooy li nga xam ne mooy cosaan bi waaye mooy ñi ñu invité mooy ñi nga xam ne mbégub Sëñ Tuubaa seen mbég la mbégub yàlla seen mbég la ñooñu lañ ci woo ku loolu dul sa mbég nag wax dëgg fa neex yàlla woowuñ la ci te buñ sañoon it nga xaw a téye sa làmmiñ jëmale ko ci suñu bis bii kon loolu mooy li nga xam ne moo ci jiitu ginnaaw loolu nag kii woote ku ne saa su ne dañuy xool li muy woote lu mu sëriñ bi woote ku ne xam na ci lan la jeexaloon dundam nee na bu dul woon alxuraan ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam dimbali doomu aadama yi jël si leen ñu texe du ma def benn guddi ci kaw suuf kon kooku ku ne xam na ni dundam ci ban cadre la ko dugaloon ba tax na léppam ci tanzimuhu bi sunnati yaquluna lil jannati la koy woote woo kon ñuy waxaat mbokk taalibe yi màggal si ñu xam ne sëriñ bi fii la ne te daa toog ci dëkkam bi ne de suñu borom nag ma defal di ñaan ci Matlabul Fawzayni suñu borom ne ko nag ma defal dëkk bii mu doon dëkk boo xam ne dañ fiy saxal maanaam joxtu julli juróom maanaam kenn maanaam mu mooñ fee maanaam ñàkk ba faw saa su ne rek ñu ko fiy saxal di ko fi dundal te ku ne xam na ni ba jamono ba loolu sosoog léegi maanaam mësta am ñuy dox te waxtu julli juróom yooyu duñ ko dundal ci dëkkam boobu di tijji jumaam yi di tijji jàkkaam yi di fa dundal waxtu julli juróom yooyu kon ñun ñuy jóge fu ne Ndakaaroo Thiès fu ne Europe ak fu ne di màggal si nañ bàyyi xel ne biir cant gi daa am ay farata yuñ ci war ñi nga xam ne julli da leen war bu waxtu julli jotee luñ mën a def ñu teg ko yees lu julli te jëmmi Sëñ Tuubaa mi woote tax def ko liggéey Sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla ndax damay faral di wax ma ne diggante suñu borom ak suñu sëriñ bi maanaam lii rek a fa ne mooy bëgg yu réciproque la mooy suñu borom daa bëgg jaam buy liggéey Sëñ Tuubaa loolu bëgg suñu borom la waaye Sëñ Tuubaa daa bëgg jaam buy jaamu yàlla kon yaakaar naa ne ñaari bëgg yi mooy fekk si wax Sëñ Muntaxaa gi nañ jaamu yàlla liggéey ko sëriñ bi waaye nañ liggéey sëriñ bi jaamoo ko yàlla kon loolu it ñu bàyyi ko xel sama mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoom laa féete mag ak yu ni mel ñu bàyyi ko xel bu baax buñ ñëwee lu ñu xër ci liggéey bi it waxtu julli jotee ñu xam ne ñaanub Sëñ Tuubaa doxoon na jëm ci dëkk bi na doon dëkk bu ñuy dundalee julli juróom ñu bàyyi ko xel yeeslu jox julli gi àqam buñ noppee delluwaat ci yite yi li ca topp mooy sëriñ bi ku ne xam ne ni tanzib salaatu sitta bi matxi sitta gi mu waxoon nga xam ne xasidaam yii daa doon li nga xam ne moom dana nee na mooy mën nañ la mooy kéemaanam kon xasidaam yi mënta ñàkk ci màggal gi ndax ku ne xam ne ni Sëñ Tuubaa lu mu woote lu ne xasida ak alxuraan mënu caa ñàkk kon ñuy fàttali murid yi alxuraan gi nañ ci góorgóorlu Sëñ Muntaxaa wax na ñetti kaamil yi ñu fexe koo jàng ku ko mënut nga jàngulu ko ku ko mënut it loo ci mën nga def ko ci tey am ci yéene maanaam jàng ñett yooyee kon loolu ñu ngi koy sàkkuwaat ci mbokki taalibe yi ñu bàyyi ko xel bàyyi xel xasida yi di ko jàng bu sell bu dee yëkkati la ñu koy jàng bu neex lool te murite kon yii mooy yi nga xam ne mënees na ko bàyyiloo xel mbokki taalibe yi ci bisam bii bu weesoo nag lu jëm ci bernde yaakaar naa ni ñoom ñëpp miin nañ ko
xam nañ koy defee macha allah murid yi moom ku leen xam leen ci sawara joxe ñam at di ci ànd ak mbégte ndax ku ne xam na ne ñam dees na koy joxe nit jëfandikoo ko waaye kanam nga koy joxee dana tax jëfandiku gi gën a neex waaye gën a sedd xol ndax suñu Abdou Lahad daan na wax ne teraanga de mu ngi tàmbalee ca ka ngay teral maanaam ca ndoxu raxasu xam ne boo koy may ndoxu raxasu may ko ndox mu bëri nga xam ne ay loxoom lu mu tilim tilim Touba yëpp ndox la waaye Touba na may amee ndox noonu lay neen dëkk di amee ndox te yaakaar naa ña fay dund ñu ngi fay dund di mucc di jaamu yàlla def lépp kon yaakaar naa ne ab murit moom wala aw jullit moom ndox war koo tee dem jaamu ji yàlla te ni ma ko waxee léegi ab cant jaamu yàlla ko suñu borom bëgg la gu mu gërëm la kon ndox waruñoo mën a teree dem maanaam màggali waaye waxuma ab murit moom waxaale moo ko ndax ko sëriñ julli ci géej di dund ci taatu géej te doon nitu Bawol yaakaar naa ne yow ay ndox ak yi waru tee nga mën a dem ci ndigalam kon loolu ñu ngi koy fàttali murit yi yenn yi ñuy wane ci dëkk bi buñ ci mënee bàyyi xel ñu xam ne de man de am naa kerso loolu di xool ci écran yi di janoo ñuy génne ci dëkk Sëriñ Tuubaa bii lenn loo xam ne seddut xol su ma sañoon luñ ciy génn luñ naan ci yàlla rek la ñuy wax waaye loo xam ne dañ koy wane ñu naan lii nangam buñ sañoon mbokki taalibe yi koy génn ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ndax lu mel ni waa Israël nga xam ne duñ sax ay jullit waaye ñoom am nañ wayu seen dëkk ba ci buñ ñëwoon ci guerre sax image yi génn lu génn da ngay xam ne daa fiwite mbaa nit ñi leen jaaree ko foo xam ne xamuñ de waaye danañ fexe ba ñoŋal seen dëkk ba image biy génn dana rafet kon loolu ñu ngi koy fàttali mbokki taalibe yi léeg-léeg nag liy génne daa bëri TikTok yeeg lu ne am na kon li ñuy génne ñu ciy bàyyi xel Sëriñ Tuubaa xam ne dëkk bi dëkkam la te dëkk la bi ko gënal ci kaw suuf ndax moom nee na catam mooy li mu fa mëntu woon dund kon loolu nañ ko bàyyi xel ci yëg-yëg yenn mbokki taalibe yi ñuy def leneen li ñuy dikkee it mooy daay mel ne ku ci ne da nga jóge ci dëkk ñuy jóge ci ne ci dëkk ba daanaka ñu néew lañ waaye ñuy jóge ci biti day bëri lool ñii di yéeg ci ay avion ñëw ñii yéeg ci oto ñii yéeg ci leneen war a ñëw ci bisam boobu liñ ciy laabire mbokk taalibe nag mooy nañ xam ne dañ ne ñaan mooy ngànnaayu jullit kon bu ñuy dem ci bis bi nañ bàyyi xel muslaa yooyu ñu def ay ñaan ndax suñu borom dañoo bindaat yeneen mbindeef yoo xam ne ñun ak ñoom it amaana waaw doy na waar kon lii gën mooy jullit lu fu muy dugg jublu fu ne rek na ci jiital ñaan yooyu nag ñu mën cee laabire mbokk taalibe yi yi nga xam ne xëy na lu jafe mooy lu mel ni nit ki bu duggee ci oto bi maanaam dañuy wax ne buy dugg ci oto bi ne bismillahi bu toogee ne alhamdulillahi rabbil alamin dañ ne loolu bu ko defee rek maanaam diir oto gi li muy daw wala waruwaay woowu daanaka dañ koy bindal ay yiw mu mel ni da koy jaamu yàlla te yaakaar naa ne jullit moom dundam daa war a fexe muy sakkan kon loolu ñu ngi koy laabire mbokk taal bi tey lu yomb la bismillahi alhamdulillahi yaakaar naa ne yomb na léegi buñ duggee ci muslaay gi nag day mel ni dañuy dégg ci kilifa bu mag boo xam ne duñ tudd turam waaye muy laabire ne booy dugg ne bismillahi daal di tudd luy mel ni ab sant muy jaabi bismillahi jaabi boo toogee nga wax baat bii na ci alquran di karatee ni nga wax ko ñetti yoon mën nga ko ëf sa tànku ndeyjoor sa pooj bi nga ëf ko ci loolu yaakaar naa ne doy na ci kaaraangay oto bu loolu weesoo it lu mel ni faatihatul kitaab boo duggee ba def loolu ba toog mën ngaa jàng faatiha boo ñëwee ba ci amin gi nga baamu ko téeméeri yoon loolu ku ko def it doy na maanaam muslaayu oto te sëñ bu mag bi daan na digle ku yéeg ci waruwaay nga ginnaaw ba nga musloo ci seytaane nga jàng faatiha teg ci ayatul kursi loolu tamit baax na ci muslaayu oto am na ci beneen nit boo xam ne magum Baay Faal bi ñu ko jox mu ñu ko joxe woon ci maanaam mbale ma nga xam ne kër suñu fàllu faal ga foofu bañ déparé wala ñëw mu ne ñu te loolu ci suñu Abdou Lahad lu jógee woon mooy boo waree tukki boo yéegee nga jàng faatiha ba mu yegg daal di ne bismillahi niir ba mu yegg ba muy doon bismillahi rahmaani rahim niir ba muy juróom-ñaari yoon nga daal di koy raayoo daal di mu ne loolu moom doy na kaaraange bu doon ñiir yor deux roues yi sax amaana suñu borom mën na laa suturaal ba jëmmi daanu sax scooter mën na koo bañ a def kon loolu it ñu ngi koy laabirewaat mbokki taalibe yi maanaam ñu bàyyi ko xel leneen li it mooy ñi ci mën di saraxe balaa ñuy demit ñu fexe di ko def ndax ku ne xam na ne sarax day fànk lu bëree bëri maanaam suñu saam li ñu ci wax yëpp daa yaakaar naa ne bëri na téere xam-xam yi liñ ci wax maanaam bëri na ba léegi bu ñëwee ci dispositif de sécurité bi tamit ba tey ku ne xam na ni Touba day bëri ay gone maanaam ñun ñuy dem ñëpp dañuy ànd ak ay gone di leen yóbbu ci màggal gi kon liñ ciy sàkku rek mooy képp ku ci ànd ak gone ndem mënoo koo téye waaye nga fexe ba góorgóorlu moo xam ñi mën a am ay këyit ñu bindal leen ci numéro téléphone ki nga xam ne mooy seen responsable foofu wala ku ci ne waaye idée bi rek mooy fexe ba defal gone gi loo xam ne saa bu demee ba xamul fu mu ne ci dëkk bi fan la bu wanee loolu ñu mën koo jël téléphone bu woo responsable ne ko kii mu ngi barab sàngam ñu mën koo jël si kon loolu ñu ngi koy fàttali maanaam mbokki taalibe yi ñiy responsable ci gone yooyu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax incha allah ak bu ñu waree tëdd bu ñu leen mënee saytu ba xam ndax ñëpp ñëw nañu gi ci aju détail yooyu daanaka fi ma bëgg a waxee rek mooy gën leen bàyyiwaat xel ci anam googu
maanaam buñ koy def rek yaakaar naa ni suñ borom mën nañoo suturaal. leneen it muy jëm ci wàllu santé maanaam dispositif sanitaire yi muy yoo xam ne sax yenn yi xëy na dañoo jëflanteeg ay agent de santé mel ay docteur ak yooyu ñu laabiroon dénkoon ñu ko ñu koy laabiranteeg mbokk taal ndax dañuy gis ñu koy def li ci jiitu mooy da cee bëri ay caameen yoo xam ne dañuy fonk xewlu gi ba mën nañ jënd ay paquet singam Hollywood di ko bëgg a yëy te fekk lekkaguñ te loolu ku ne xam na ni yëy gi nga koy yëy te lekkoo dara maanaam dana waral maanaam wextan wi bu foie bi tijji ko wextan bi maanaam estomac bu tijji ko wextan bi day sotti jàpp ne daa am lu mu war a togg te ndéem yaa ngi koy nax te toggoo dara bu boobaa kon ci estomac bi la jëm te bu yàggee mën na faa indi ay tawat kon loolu ñu bàyyi ko xel balaa ñu yëy ay singom ñu fexe xewlu ba dara ne fa ñu soog a yëy singom ngir mën a digérer yaakaar naa ne loolu lu mat a bàyyi xel la maanaam moytu di lekk rek di tëdd caamee ni dañuy jël lu bëri ba duñ mën a tëdd dara bu ko defee daanaka dañuy xewlu rek tëdd loolu ñu koy bàyyi xel ndax léeg-léeg nit ki di doxaale ay tawat yoo xam ne du ko xam te yu mel noonu mën na koy génne waaw bu ñu lekkee ñu moytu bu ñu lekkee ñu dal tuuti maanaam bu dee dañuy tëdd ñoom ñu soo koy tëdd ak maanaam lekk rek naan ndox loolu it nañ ko bàyyi xel loolu gënut bu ñu lekkee nañ toog ab diir soo koy jëfandikoo ndox ku ko mën a muñ ba koy defee noonu yaakaar naa ne dinañu dimbali ci maanaam yenn yu bëri ci wet go ak ñeneen ñi nga xam ne rawatina tout tànk yi suñu jarbaaj ak suñu rakk yi maanaam dañuy ne ci dëkk bi di dox maanaam dox yoo xam ne su amaana léeg-léeg njariñ gi lu bëri te ku ne xam na ni naaju nawet daa am nu mu mel kon loolu ñu ngi leen di dénk ñu bàyyi ko xel moytu dox gi ci naaj bi te amul njariñ ndax ku ne xam na ni léeg-léeg boo demee ci district sanitaire yi foofu day bëri ay malade lool te li koy waral du lenn lu dul ci yi ma wax nii mooy dispositif sanitaire yi muy lu jëm ci jaxase lekk yi noo xam ne amaana yow sa yaram nanguwu ko nga dëgër fi topp beneen caameen boo xam ne xëy na yàlla may na ko ci maanaam mu indi la ay gàllankoor wala nga dox ba sonn sibiru jàpp la ngay waxtoog yu ne nga dugg ci kon yii yëpp yaakaar nañ ni buñ ko bàyyee xel rek maanaam suñu borom mën nañu cee defaral tawfiix defal ñu ci sutura bañ màggal ci jàmm dellusiwaat ci jàmm ak salaam incha allah rabbi kon lii mooy doon ay kàddu yoo xam ne amoon nañ yéen laa birante ko mbokk taalibe yi di leen tuubalaat waaye di dog ngànt ci borom xam-xam yi lu ci jub ñu xam ne tawfiix suñu borom la waaye lu ci dëng ñu xam ne ab ndong la woon bu amoon yéene laa biranteeg ay mbokki taalibe ay mbokki jullitam ci bis bu màgg bi nga xam ne amuñ lu dul moom te mu doon bis boo xam ne xalifa suñ Tuubaa sax lu muy néew kàddu bu bis bu ñëwee dana ci sànni kàddu ñu ne woon nañ ci barkeelu laa biranteeg mbokki taalibe yi di santaat ñëpp di ñaan yàlla nañ suñu borom gasandoo ay xéewal jàppale la ndal ñu bañ mën ko cee def te mu yóbbu ñu ceeg jàmm ñu màggal ko màggal bu sëriñ bi gërëm suñu borom nangu ko te ñu dellu si waat ci jàmm mën a waaj gàmm gi kon daa mel ni loolu moo doon kàddu yi Seydina Jibril di santaat bu baax di ñaan daal yàlla na saa borom nangu lépp te defal ñu tawfiix ak mucc bari suñ Tuubaa